maire bi médecin yi dañ ko jox délai 3 jours moo ko desee ci dundam ci la yóotu kaasu ndox bi bëgg a naan doom ji daal di koy jël doom ji ne ko sa signature laay xaar boo signé sa alal jépp dafay ñëw ci sama tur maire bi ci la reetaanee doom ji ba xaxataay dafa yaakaar ne woon maire bi tey lay dee doom ji daal di wax ci xelam ne kii lan lay ree maire bi ne ko dangaa yaakaar ne man tey laay dee dese na ma 3 jours yoo xamante ni war naa koo dund 3 jours yu ma desee ba tey alal ji man maa xam moom te lu ma neex laa ciy def waa ji ne ko maman sa signature rek laay xaar signéel ma dem maire bi ne ko bala maa signé dama lay tegal benn condition lenn rek laa bëgg nga indil ma koo xamante ni pare na pour nekk sa jabar waa ji ne ko loolu koy yomb na xaaral ma dem te ñëw maire bi ne ko taxawal du loolu kese maire bi ci la wàccee lal bi daal ne ko deuxième condition bi booy dem doo yóbbaale montur doo yóbbaale jaaro doo yóbbaale téléphone doo yóbbaale xaalis yëre yi nga sol doo ko yóbbaale maire bi daal di jël yeneen yëre daal di koy jox daal na ko yëre yi nga war a sol dama bëgg nga turufeel ma jigéen boo xamante ni doo ko am ci xaalis doo ko am ci yëre yu rafet ba tey nag waa ji dafa yaakaar ne pour mu am jabar moom lu yomb la même bu yorul xaalis bu yorul yëre dana am moom nag ci la solee yëre yi ko maire bi jox mu nekk yëre yu salte yu xeeñ ci la ñëwee ci baar bi nga xamante ni fa la daan fréquenté ba mu bëggee dugg nag sécurité bi daal di koy téye sécurité bi ne ko yëre yi nga sol ni méngawut ak baar bi gaayen bi nag benn la tudd benn na ko xanaa xàmmeewu ma chaque jour maa ngi ñëw si baar bi te yow boo sàggalul ci sa patron laa jëm danaa la daaxalu parce que borom baar bi sama xarit la sécurité bi daal di daal na ko jàllal nga dem benn ba mu duggee ci baar bi ci la romb xaritam bi may xàmmeewu ko xaritam bi fi lay wax kii kan moo ko dugal ci baar bi benn na ko man maay sa vagabond waa ji nag ci la koy doog a xàmmee daal na ko benn yow lan nga sol nii benn na ko awma temps pour expliquer la mais après dinaa la wax benn na ko dama soxla benn xale bu jigéen fii nii lijjantil ma kenn nees tuut am benn femme bu taxaw ci xaritam bi mu xool femme bi xam na ne kii mën na koo présenté yaayam ci la waxee waa ji jox ma kii ma yóbbu ko kii baax na waa ji ne ko benn taxawal yow lan ngay def nii benn na ko wax naa la awma temps pour expliquer la jox ma kii benn ba mu xoolee loxo bi nag yor na bague de fiancé mu ne ko kon da nga am jëkkër waaju ne ko man maay jëkkëram daal di koy dugal ko bañ ko dóoree nag dañ koo sànni ci mbalit mi benn dafa yaakaar ne woon bu yorul xaalis ci ruj dara ba tey respect bi mu amoon da koy am te moom saay su ma saana dem ci baar bi day xool xale bu jigéen bu ko neex mu jël ko yóbbu ba mu yeewoo ci la gis benn xale bu jigéen mu taxaw di jaaru benn daal di jóg daal di ndaw si dimbali ma nga wool ma sappoor instant bi dama gaañ ci tànk xale bu jigéen bi ne ko ambulance lan ñun yoruñ téléphone yoruñ dara te boo wooyee sappoor du ñëw parce que ñun ci mbedd mi la ñuy fanaan sama gars yi bu leen fàttee abonné ngeen seen vidéo bi ma indi leen partie 2 bi partie 2 bi moo nekk nii benn ci lay laaj femme bi kan moo ma indi fii femme bi ne ko man xawma sax damaa ñëw fekk la fii nga tëdd femme bi ne ko man ci mbedd mi laay fanaan ci mbedd mi laay yendu wante mën naa laa jàppale mu ne ko ñëwal ma jàppale la nga ñibbi mais nag waa ji tànk yi day métti parce que gars yi dóor yi métti lañ ko dóor waa ji ne ko xanaa gisoo sama tànk yi nu mel instant yi mënuma cee dox benn pas femme bi ci la jëlee bant yi nekk foofu pour takkal ko mu mën a dox bu leen fàttee abonné ngeen seen vidéo bi ngeen commentaire te ngeen partager vidéo bi ci lay jël kol daal di ko la tànk yi ba mu dëgër ba nga xam ne waa ji dina ci mën dox femme bi ci la koy expliquer histoire am daal na ko sama papa ak sama yaay dañ maa abandonné depuis 3 mois ngi nii maa ngi fanaan ci mbedd mi benn daal di wax ci xelam ne dëkk bi am na ñu fiy dund lu mel nii tumuranke papa wala tumuranke yaay benn nag musul tumuranke papa wala yaay moom musul fanaan ci mbedd femme bi ne ko mën ngaa jug ma jàppale la nga ñibbi guddi gi yëpp dañ ko dox yoruñ oto te gis ñu ku leen dimbali ñoom ñaar li ñuy dox lépp yëguñu ko parce que ñi ngi kaf di reetaan mu mel ne ñoom ñaar yàgg nañoo xamante te ñi ngi doog a gisante histoire bi nekk na histoire bu daw yaram moo tax ma ne la bul fàtte abonné mooy tax nga jot ci partie yëpp bañ doxee ba mu yàgg nag benn ne ko egsi nañ fii laa dëkk femme bi ne ko kon yow fi nga dëkk kër gu rafet gi femme bi ne ko man daal riis yi jaaxal nañ ma lan moo tax ñuy digg sew comme pauvre ci la tourné mu gis gardien bi di ko xool femme bi ne ko mën ngaa yóbbu sa bopp parce que ni ma mel nii su ma demee gardien bi du ma bàyyi ma dugg femme bi ci la tourné bëgg a dem benn ne ko merci beaucoup boo fi nekkatoon mu ñaaw benn ci la demee pour dugg ci kër gi ci la waxee gardien bi kay dimbali ma yéeg mais gardien bi faalewu ko mais ba mu bëggee dugg ci kër gi nag gardien bi daal di koy téye daal di ko dañ maa jox autorisation ni boo fi ñëwee yow kase doo dugg benn na ko xanaa xamoo ne sama yaay moom kër gi gardien bi ne ko sa yaay moo ma jox liggéey boobu nee na boo àndoo kuubul bu ma la bàyyi nga dugg mais ñoom ñaar li ñuy waxtaan lépp femme bi mi ngay dégg instant bi benn dafa jaaxle parce que kër gi mu dëkk lañ na ko ne doo fi dugg femme bi ci la ñëw daal di wax gardien bi ñëwul moom kase man maay fiancé am gardien bi ne ko looy wax nii benn nag ci la kontaan daal di jug daal di lëng femme bi
daal ne gardien bi dégg nga lu mu la wax kii laa bëgg a présenté sama yaay. gardien bi nag amatul droit téye ko parce que dañ la ko woon bu fi ñëwee moom kese bul ko bàyyi mu jàll. bu leen fàttee abonné ngeen seen vidéo bi te ngeen partagé mais indi leen partie 3 bi ba xam yaay ji dara ci kontaan wala da ciy mer. partie 3 bi moo nekk nii benn ak femme bi ci lañ toog ak seen coono yaay benn daal di ñëw daal di ko moo fiis ñëw nga. daal di ne ko kii nga ma bëgg a présenté pour mu nekk ak yow xale bu jigéen bi daal di koy jox loxo daal ne ko Mia laa tudd wante mère bi nanguwu koo jox loxo dafa taxaw fi mu taxaw ne ko bonjour mère bi daal ne benn remplir nga condition yi ma la doon laaj wante xale bu jigéen bi damaa bëgg mu jénn kër gi benn daal ne ko taxawal kii mënagul jénn kër gi dama bëgg yow nga wax ma lan moo tax nga ne day jénn kër gi mère bi ne ko bëgguma ngay nekk ak koo xam ne ci mbedd mi lay fanaan mère bi ne ko gisoo kii yëre yu mu sol ak ni mu mel nga jàpp ne kii dinaa ko bàyyi pour mu nekk sama biir kër benn ci la wax yaayam ne ko kii duma ko bàyyi mu dem parce que nit ku baax la xale bu jigéen bi ci la waxee benn sa yaay li mu wax dëgg la man nekkuma sa saan bàyyi ma rek ma dem benn na ko taxawal man maa la invité gis nga ni nga mel nii du dara duggal ci salle bi nga sangu changé yére man sa xol rek doy na ma yéen ñu seetaanagul partie 1 bi ak partie 2 bi dem leen ngeen seetaani ko mooy tax ngeen comprendre partie 3 bi femme bi nag ci la ko mère bi dugalee ci salle bi daal di koy jox ndox ak saabu bu seer pour mu sangu mën a nekkaat nit ku normal mais xale bu jigéen bi ba mu sangoo ba pare ba taxaw ci seetu bi daal di xool boppam mu xam ne moom ku rafet la daa amul toppatoo rek ba mu sangoo ba génn nag ba ko mère bi gisee dafa tiit mère bi daal di koy jox benn diw ne ko diw bu baax a ngi nii boo ko ne diw sa yaram dana delluwaat ni mu meloon bu leen fàttee abonné ngeen sem vidéo bi ngeen partagé femme bi ci la jël diw bi daal di wax mère bi yow yaay ju baax nga xale bu jigéen bi daal di koy laaj daal di ne ko li ngay defloo sa doom nii lan nga ci jublu mère bi ne ko damay protéger sama doom parce que ëllëg mën naa fee jugee alal ju bëri ci mën naa yàq dundam te du xam lu muy utiliser alal ji man maa ko wax 3 jours moo ma desee pour ma dee loolu nag dama ko wax pour jàngal ko benn mbir mère bi ne ko médecin bi nee na ñetti at moo des ci sama dund loolu moo tax ma bëgg koo jàngal àdduna pour boo fi jugee mère bi ne ko dénk naa la sama doom mère bi ba muy dem nag xale bu jigéen bi ne ko taxawal xale bu jigéen bi ne ko dama seetlu ne lu ëpp ci say wax da ngay wax xaalis mère bi ne ko ñu ëpp ci nit ñi dañoo jàpp ne xaalis moo ëpp importance non nga xam ne yow nit nga moo ëpp importance xaalis loolu nag yaakaar naa ne jàngat bu am solo la sama gars yi mère bi nag sensé na dundu doomam te jugul sax fi mu toog parce que benn ci baar yi ak ci soirée yi la daan fréquenté loolu moo tax mère bi ne ko sama dund 3 jours moo ci des mère bi nag foofu la jaar ba changé dundam sama gars yi bu leen fàttee abonné ngeen seen vidéo bi ngeen partagé muy airpod yu mujjee génn airpod yoo xam ne doo ko dugal ci sa biir nopp bi ci buntu nopp bi rek lay tege ba noppi di la servir son bu neex airpod bii nag bu duggee si ndox du yàqu parce que ni ko liggéeyee la bii les airpod mën nga koy utiliser 2 jours te doo ko chargé parce que batterie bu wow kongu la yor airpod yi nag niñ ko liggéeyee mën nga ko utiliser toute la journée